asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi fi teew ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar di ko tàmbalee ci sunu sang su tedd si fi toog ci Cheikh Moustapha ibnu Sëriñ Mouhamadou Ndiaye Hassane ak mbooleem rakkam yi mu fi bokkal toogandool ñëpp ak njaboot gi di leen ñaanal sama borom yàggal leen fi ñu yàgg ci seen ginnaaw ñu yàgg ñoo digal ñu di ko jëfe ca na mu ware naka noonu la ñuy ñaanale Serigne Cheikh Mouhamadou Ndiaye Hassane sama borom yokk ay leeram fa mu ne dolli ko ay tawféex noonu lañ koy ñaanale Cheikh Mouhamadul Bachir ak mbooleem ña fa nekk ñëpp rek di ay jullit ñu ngi leen di ñaanal sama borom njëggalul yàlla sama borom jéggal leen te yërëm leen. dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek ci kàddu gi nga xam ne moom lañ ma sase muy kàddu donga yi ma tuuti ci lool di ko jottali wax dëgg yàlla waaye kàddu yi gàtt rek lay doon du weesu ay kàddu yu soññee ndax ñu kuréel gii nga xam ne si ne mooy kuréelu donga yi du kuréel goo xam ne kuréel guy daggu carte la wala ab rosi waaye nag da di kuréel boo xam ne si ne mbooloo mu ànd la di ay donga yu nekkoon ca daara ji doon muriitu ba sunu borom dogal ñu yeewi leen ñu ñëw nekk ak mbokki taalibe yi fii ci kër sëñ bi di gis liggéey bi ni muy doxee ñu xalaat ne war nañoo mën a am liggéey nu ñu sóoboo ci liggéey bi moo sos kuréel googu noonu kuréel ga nag tënkuwul ci ne ab donga dong moo fa war a nekk ñépp la soxal képp koo xam ne si ne ab taalibe nga nekk ci kër gi te liggéeyal sëriñ bi képp ñor la ñu ngi lay woo ci kuréel googu noonu ci turu suñu jëwriñ sëriñ Mbay Faati ak sëriñ Modou Bool ak sëriñ Mat Jóob Njool ak ñi nga xam ne si ne ñoom lañ seqal liggéey bi yëpp sëñ Mbay Faati moom bi nga xam ne si ne moo jiite donga yi nee na mi ngi sant mbooleem donga boo xam ne dongab laxasaay nga te nekk ci liggéey bii saa bu wootee ak ca na mu wootee ak lu mu leen man di fekkee da ngeen ko bàyyi ñëw wuy si ko la gën a am solo ca wuyu si ba nag mooy fa ñuy wootee ca barab ya ndax ku nekk xam na ne jamono neexut te jóg fekki nit yi tamit jafe na waaye donga yi dañoo booloo ci seen biir kenn ku si nekk ñu fas yéene fa nga nekk ñu fekk la fa kuréel gi nag dafa am ay jamono yu ñuy wootee ci jamono yu ñuy wootee maanaam at mu nekk dinañ ci daje ñaari yoon bi ci njëkk bu ñu tabaskee bu am juróomi fan ci la ñuy dajee ci genn kërug dongo loolu nag lañ ci jublu mooy Modou Diop Taïf bu jógee dem kër Abdou Samb su ëllëgee bu fay dem du laajte yoon wax ñoon lañ koy wëre di ko def ci kër yi sas nañ ci nag dongo bu nekk ku nekkoon ca daara ja at mu ne sas nañ la ci ñaari junni yoo xam ne danga koo war di joxe ngir liggéeyu kër gi loolu moo nekk ndigal li te at mu nekk ñu di ko soññee ci donga bu nekk war na la nga di ko bàyyi xel sëñ Mbay Faati nee na ñu dellu góorgóorluwaat takkaat laxasaay yi fépp fu ab donga mën a ne boo xam ne si ne jot nga kàddoom wala ñu jottali la ko nee na mi ngi sàkku ci jataay yooyu ñuy gën di fa teew dafay teewal di làmb la nekk ci sunuy poos ci sunuy wërsëg di ko indi nee na loolu lay sàkku ñu gën cee góorgóorluwaat xam na ne yéen a ngi ci waaye nag ñu gën a baral sunu tànk gën caa nekk sëriñ bi maa ngi tuub ci kàddu yi may yëkkati waaye mbooloo mi di kuréelu donga yi ñooy sàkku ci yow ak ñaan goo xam ne fépp foo xam ne si ne liggéeyu sëriñ bi ña ngi ko fay woote ñu mën faa teew nga ñaanal leen ñu am jekkuk njël ak jekkuk ndigal ba fépp foo xam ne si ne ña ngi fay woote ñu mën faa teew ak ci nuñ ca mën a teewe loolu moo doonoon kàddu yi lu ci dëng ngeen xam ne ci man njóobeen bu xeebu bii la waaye lu ci jubit ñi ngi koy sant yàlla ndax ñi nga xam ne si ne ñoo ma jox seen kàddu wax nañ ko ca na mu ware waxal nit nag moo jafe lool waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin ñoo ngi delloo sant yàlla bu baax a baax a baax tey ñaan yàlla dolli fi tawféex dolli fi jàmm ba ñu fekk ko ay at yu baree bare yàgg koo teewe di jégalootu bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bismillahi rahmaani rahim. yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu baax te di leen ziyaare
di jël ci nuyoo bi ak siyaar bi di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Moustapha mi nekk ci biir jataay bi sunu borom yàggal ko fi lool te wér ak mbooleem njabootu Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassan gépp naka noonu lañ koy ñaanale Serigne Abdou Khadir sunu borom yàggal ko fi ko ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla yàggal ko fi lool te wér ba li mu fas yéene liggéey Serigne bi mu def ci lu kawe njortam. ginnaaw loolu mbokk yi ñu di leen nuyu baax a baax di amaan mbégte di teewaat ci jataay bi nga xam ne chaque année daayiratu ashaabul janna dina ko amal mooy daje fii teew ci sunu kanam kilifa muy Cheikh Mouhamadoul Moustapha moom Cheikh Mouhamadou Ndiaye Hassan ngir jébbale ko li nga xam ne mooy liggéeyu daayira bi. kon sëriñ bi ginnaaw loolu ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax ci bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal muy bisu Asrina Muharram waaye ci bis bi nga xam ne chaque année moom la ñuy def di ci siyaare kon ñoo ngi la ci siyaare bu baax a baax di indi ay kàddu yoo xamante ne nii kàddu daayira ndaw ñi la suñ borom dogal ñu nekkoon ci bopp bi waaye ñu war a indi kàddu yoo xam ni kàddu yi seede lay doon yoo xamante ne nii seq nañ ko ak ñoom ci biir liggéey bi mu mel ne heure bii daaw bi nga xamee ne jóge nañ fi ba sàkkuwaat ci ñëw ndigal ba nga ñaanal ñu bañ fi jógee lañ tàmbaliwaat liggéey bi ngir mu jëmaat ci diggante 2025 ak 2026 boobee ba léegi nag ñoo ngi lay seedeel ne daayira ndaw ñi moo xam góor la wala jigéen wala mag wala ndaw saa yuñ leen soxlaa dañuy dagg seeni yitte ànd ak ñun liggéey bi ñoom it ñu wàccaay wa am solo fépp foo xamante ne nii soxla nañ leen fa ak fu mu mën di doon duñ xool guddi na wala naañ na wala moo ngi taw dañuy ànd ak ñun ci liggéey bi di ànd ak ñun ci seen xalaat waaye ànd ak ñun ci seen doole ànd ak ñun it ci addee ji nga xam ne ñoo ngi leen koy laaj kon daayira ndaw ñi ñoo ngi leen di sant baax a baax di leen gërëm mu mel ne saa su ne rek liggéey bi nii lañ koy defee saa yu ñu siyaaree ba pare dañuy takkuwaat jàjjuwaat ngir liggéey sëriñ bi te xam ne amuñu lu dul kër gi waaye kër gi la ñuy sagoo moom la ñuy tiitaroo ba saa su ne lu waay mën a def rek sa kimtulaay kàttan ngir kër gi mën a jëm kanam saa su ne yaa ngi ci kon ndaw ñi ñoo ngi leen di sant baax a baax di leen gërëm di leen wax dëgg yàlla kontaan nañ ci liggéey baax a baax ni ngeen ci àndeen ñun kon wax dëgg yàlla sant nañ leen di soññiwaat bu baax a baax ci liggéey boobu mi nga xam ne mooy liggéeyu ndaw ñi mu mel ne ñi ci nekk am nañ yéene am nañu mébét saa su ne ñoo ngi indi ay xalaat yu jëmale kër gi kanam kon loolu mu mel ne taxawaay bu am solo la waaye loolu ñu xam ne kenn du ko def ñaar du ko def ñett du ko def mbooloo moo koy def kon képp koo xamante ne dangaa jokk ci kër sëriñ bi nga doon ndaw ñoo ngi lay soññ suñ daayira bii nga xam ne mooy daayira ashaabul janna te muy am àjjuma fii ci kër sëriñ bi ñoo ngi la ciy soññ bu fekkee bindu nga jéem cee yokkaat taxawaay bi bu fekkee bindoogoo nga jéem a góorgóorlu buñ jógee fii nga jéem a ñëw egsi ci biir liggéey bi te ñu xam ne ñun loolu rek moo nekk suñu sag te xam ne kër gi këru ndigal la masa doon ab murid nag saa su ne su ko ab sëriñam joxee ndigal wàcc na kon moom moo war a def ba ndigal loola mën a sotti kon loolu ñoo ngi leen koy soññ bu baax a baax képp koo xamante ne ni bindoogoo ci liggéey bi ñoo ngi sàkku nga jéem a ñëw egsi ci biir liggéey bi ñu jéem a ànd joxante loxo fas yéene liggéey sëriñ bi ba ni ko sëriñ bi bëggee kon ñoo ngi leen ci sant baax di sant wayjur yi nga xam ne saa su ne ñoom it ñooy bàyyi seenu njaboot mu mel ne ay ndaw a ngi ci ay góor ak i jigéen waaye saa su ne nañ xam ne wayjur yi saa yu ñu leen tàggoo ajjuma di ñëw ci biir liggéey bi egsi nañ mboolem addiye joo leen jox muy ndaw la muy mag la loolee jon nañ ci saa yuñ guddee àll na ngeen xam ne ci ñun ñii yor liggéey bi ñun la waaye loole ñoo ngi leen koy jéggluwaat baax a baax kon ñoo ngi sant wayjur yu baax a baax kon liggéey bi mu mel ne su egsee fii ñoom am nañ ci ak jàppandal gu mat sëkk am nañ ci ab taxawaay kon wayjur yi ñoom i sant nañ leen gërëm nañ leen di leen soññiwaat di leen yalwaan ngir ñu soññi laan ñu njaboot gi bañ mën a egsiwaat ci biir liggéey bi ba li fi ñu fas yéenee yóbbu kër gi ñu yóbbu ko fa ba yóbbu ko fu kawe suñu jortu
kon loolu ñoo ngi sant mbooloo mi baax a baax di sàkku ay ñaan tamit ci sëriñ bi mel na ab taalibe yi gën a xeebu ñoo koy yalwaan di ko ñaan ñu ñaanal ñu ndaw ñi nga xam ne am nañ engagement liggéey sëriñ bi nga ñaanal ñu ba saytaane du am ci ñun wàll ba saa yoo ñu soxlaa ñu nekk ci sa wet nga ñaanal ñu it ñu amug wér amum xel mu sell moo xamante ne nii dinañ la ko mën a liggéeyee waaye am dooley poos yoo xamante nii saa yu kër gi soxlaa ñu yëkkati loolu wala kenn sax ci membre yi def ko kon loolu moo nekkoon kàddu yi nga xam ne moom lañ ñu xaatimaloon ngir ñu wax ko ci kanamu mbooloo mi kon ñoo ngi jéggluwaat baax a baax di jum ñu sant ko borom bi waaye lu ci dëngin ñu xam ne jaam bi doon wax moo matut wasalaamu aleykum wa rahmatullahi barakaatu sirran wa fi'lan min sharri iblisa haythu inqada wa rakada naqulu ba'da al-ibtidaa bil-basmala wal-hamdi was-salaati thumma al-hawqala rabbi ayni al-abda litim al-qasda wa anaka ya mu'in wa bika nasta'in wala hawla wala quwwata illa bika ya rabbal alamin kilifa yu baax yi tedd yi sëriñ Moustapha yaag sa rakk yeeg doom yi bokki julli bokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi yëkkati nuyoob lislaam boobu di ko jëmee ci kenn ku ne ci yéen te di ko ci jox wàccuwaayam. fal kàddu yi nga xam ne moo jiitu rek te daanaka sax wax ji matoon na xëy na nii kër gi séddlu ko ci ay mbooloo loolu rek moo waral kàddu yi waaye lépp lenn la kon ci turu sëriñ Naar Seck mi nga xam ne moo jiite asxaabul jannati muy dayri bu mag bi ci lañ yëkkatee kàdduy ziyaar ak sant ak gërëm ak sàkku ñaan fal kàddu yi nga xam ne moo jiitu rek te daanaka sax wax ji matoon na xëy na nii kër gi séddlu ko ci ay mbooloo loolu rek moo waral kàddu yi waaye lépp lenn la kon ci turu sëriñ Naar Seck mi nga xam ne moo jiite asxaabul jannati muy dayri bu mag bi ci lañ yëkkatee kàdduy ziyaar ak sant ak gërëm ak sàkku ñaan sëriñ bi mbooloo maa ngi nii teewaat ci sa kanam yaag say rakk ak njabootu sëñ Mouhamadou Ndiassane gépp di góor ak jigéen mag ak ndaw ni ma ko baaxoo waxee rek la ko tàmbalee ci yow ba ci sëriñ Moustapha Taïf mi nga xam ne mooy caatu sëñ Mouhamadou Ndiassane ci góor tàmbalee ci soxna Loota ba ci soxna Musli Taïf ci jigéen ñi ñu ngi teewaat nii ci tey ci seen kanam ngir rek feddliwaat ak laxasaay feddliwaat sunu taalibe joxewaat sunu bopp ci gën a yeesal sunu njëbbal ci yéen ndax sunu boroom subhaanahu wa taala day miy joxe cër yi daa waxal boppam ci alxuraan ne kullu xisbin bima ladayhim farixuuna kuréel bu ne la ma leen jox moom la ñuy bége nun nag cër yi suñ borom doon séddale bàyyi ko ci moom sunub cër mooy sëriñ Mouhamadou Ndiassane ci ëttub sëñ Darou Assane ci ëttub sëriñ Touba Xaadimu Rasuul moo tax noonu tàbbi nañ ca farixoon jooje suñ borom di wax sëñ Min Ndiassane rekk la ñuy bége mu doy ñu sëkk itam Cheikhul Khadim min bokk yaakaar nun ñëpp daa waxoon ne utiitu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal mu'ta kafaafan yaktafi nee na man de li ma yàlla jox muy cër bu wér mooy sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ma cërale daane loolu nag cër bu doy sëkk la kuñ jox lu doy da nga koy doyloo foofee lañ nekk cër bi nu suñ borom jox ceetub sëñ Darou Assane ci cëru sëñ Touba yi muy sëñ Mouhamadou Ndiassane
doy na te doyloo nañ ko noo ngi koy yeesalaat di ko feddliwaat ci seen kanam te di leen ziyaara di leen xamal ne suñ jataay bii nu teew wóotale wuñ ko ak jataay ba nga xam ne wala jéego ya nga xam ne mag ñi daanañ ko bàyyi ko fii fi Sénégal di fekk Serigne Touba ca gànnaar ba taxoon mu yëkkati xelimaam bég ci seen jéego yooyee ak seen pas-pas yooyee ak seen yéen ya ba wax ne inna alladina ila sarsara qad qasadu ziyaarati faaraqu daarini aw zaara ñi bàyyi ko Sénégal ñëw fekk ma sarsara ngir di ma siyaar si rek jëmmi yàlla rek tax di ma siyaar si tàggoon nañu bàkkaar adduna ak alaxira kon suñ jataay bi wutale ko jataay boobee sëriñ bi nag danoo jàngaloon ab taalibe digganteeme ko sëriñam ci waxtu wu nekk saa su nammee sëriñ ba wala sax warut a gëj waxtu wu ne ma di ko nemmi ko di ko siyaar mu xamal ne dara bu mu la gàllankoor itey adduna bu mu la gàllankoor ba teelaa dem ci sëriñ bi xat-xati jamal bu mu la gàllankoor ñuy dogaale ci aw yoon buñ la gàllankoor bu dara dox sa diggante nga dem siyaare ci sëriñ mi dox sa diggante ak sa borom ndax mooy buum gi yeew diggante taalibe bi ak borom subhanahu wa taala muy sëriñ bi sëñ bi waxoon ne zur man tuhibbu wa in shattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru laa yamnaannaka bu'dun an ziyaaratihi inna al muhibba liman yahwaahu zawaaru nit boo ko soppee waxtu wu nekk ne da nga koy siyaare ji mbooloo mi fi teew ku xar seeni xol sopp sëñ Mouhamadou Ndiassane rek moo ca nekk tey jii ci jamono yéen fi jëmmi sëñ Mouhamadou Ndiassane ni ma ko doon faral di waxe bi mu fiy nekk génn jëmm la woon waaye bi mu fi jógee ay jëmm la fi bàyyi te wuutaluñ leen ak jëmmam joojee kon mbooloo maa ngi nii yemb ci seen kanam sëñ Naar nee na mbooloo mi nga xam ne at bi yëpp àllarba ñu ne ñu daje ci kër mbokkum taalibe di sottantey xalaat di dajale suñu wërsëg ba bis bii agsi noo am ndigal ci yéen saa su bis bi agsi ñu dëgmal màggalu Daaru Xudoos màggalu Cheikhul Khadim yi nga xam ne ci la ñibbisi woon fii fi Touba nga xam ne mooy bis bi ko gënal ci bisam ndax gis nañ ca addu'aul kabir muy wax ne allahumma ij'al xayra ayyaami yawma alqaak sama borom maa ngi lay ñaan nga def bis bi gën samay bis mooy bis bi may dajeek yow ngeen tànnoon lu bis bii muy bis boo xam ne bis gënu koo rëy kon bu ñu tànnalee bisu siyaar loola mbégte la mu rëy ci mbooloo mi seen xol sedd na lool ci tànn gi ngeen la tànnal bis bii saa su agsee ñu gàttandoo bis boo bii nu dëgmal suba siyaar bii ci seen kanam joxe sunu wërsëg sàkkuwaat ñaan waaye jiital ca ñaanee nag sunu borom gën leen fa yàggal te wéral leen may leen kattan ngeen yàggunoo jiite te di sàkku itam ci mbooloo mi fi teew ñëpp ñuy sàkku ngeen ñaanal leen ci barkeb sëñ Daaru seen maam ja waaye barke borom ëtt bii sëñ Mouhamadou Ndiassane mi nga xam ne ñun amul lu dul moom ngeen ñaanal nu ba li nga xam ne mooy dimbali ak ab taalibe suñ borom defal na ko te jàppandal na ko la ci jiitu mooy fan wu gudd ànd ku wér ndax ku saw fan guddut doo fekk lu bari ku wérut bu ñu wootee doo mën a dem waaye itam doo lay poos bu sëñ bi laajee ku amul dara doo mën a joxe te ab taalibe su sañoon gudd fan wér yor dara ba saa su sëñ bi wootee mu dem su liggéeyloo mu liggéey su laajee mu joxe loolu kat ñu ngi koy sàkku te di ko dagaan te wóor nañu ne su ngeen na ko sàkkulee ci barke sëñ Mouhamadou Ndiassane suñ borom dana na ko defal ndax xamoon nañ ko mu doon xam nañ lim jëf fii fi jamono xam nañ lim liggéeyal sëñ Touba liggéeyal ko ci ceppeer Cheikh Moustapha jaar sëñ Cheikh Amadou ak Gaynde Fatma ba sëñ Mbàkke mi wàccee te làqal seen i ngërëm ndax doy na ci sëkk keroog bi muy yeeslu ci sëñ Mbàkke te mag ñi nettali ko wax na ne keroog ba mu ñëwee daa wax sëñ Mbàkke Mouhamed ne ko liggéeyal na sama am ja Cheikh Moustapha ba gërëm na ma am na lu ma dencal ma liggéeyal si way juri Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ba gërëm na ma am na lu ma dencal loolu lépp jël naa ko def ko ëddiya jox la ko fas yéene takk sama ndigg di liggéeyal ba faatu ñu jëri ma naaw loolu maanaam ngërëmal Cheikh Moustapha ngërëmal sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma loolu la jébbaloo sëñ Mbacke Mouhamed loolu nag yaakaar naa ne histoire yaakaar naa ne nit léegul lu mel noonu yi koo xam ne ngërëm nga jébbaloo ba ñëwee sëñ Mbacke daa mel ne ku mus a def dara te it loolee jógu fi ndax ci la leen toqi ca loolu rek ngeen nu wan te li wérti wër mooy mbooloo mi fi teew su fi sëñ Ndiassane bàyyi woon garab gii képp ñu des ci taatu garab gi du ñu jóg rawat ni ñu bàyyi ay jëmm kon noo ngi feddluwaat sunu taalibe feddluwaat sunu njëbbal yeesluwaat te xam ne nun ndigal rek la ñuy déglu noo ngi ci seen kanam di leen déglu waxtu wu ne daal xamuñu naaj na wala guddi na wala sedd na wala jafe-jafe yi lu mën a doon rek ndax sëñ Mouhamadou Ndiassane day daf daan wax ne ab sëriñ bu ko kilifaam wooyee jox ko ndigal mu dem ci ndigal la yàgg fa lool ndigal la tey yegg nee na boobu sëriñ rafle na
waaye su ko sëñ bi joxee ndigal mu dem ci ndigal la diir bu gàtt mu àggale ko booba nee na wadd na ba mel na mboq daal di wax na yéen ñii nag yéen sama yére ab taalibe ab sëriñ ay taalibeem ñooy ay yéreem su jógee ñoom lay waaje kon dañoo bëgg rikkuwaay ngeen defenu ay waajtaay yoo xam ne ni yu mucc ayib leen na ngeen ko bëggee ba saa su ngeen jógee rek nu waaj ànd ak yéen seen xol sedd ci nun ci la ñuy jëf te suñu borom nangal na ko ci barkeb sëriñ bi barkeb sëriñ Touba barkeb Cheikh Mamadou Ndiaye Assane kaddu yi daal gudd gàtt lii la sëñ naar waxoon nañ ko jottali xëy na lu ci jub borom bi la subhanahu wa taala lu ci jëng nag man mii doon jot rek la li ñuy daane la mooy noo ngi sant bu baax bokk taalibe yi nga xam ne bunti kër yi sëñ Darou Assane yi xëy na bu jamaat Ahibahil Hasan dong nga ñëwoon ñëwaale na kër yëpp waaye loola doyut cofeel gi ñu am ci kër sëñ Mamadou Ndiaye Assane tax na kër gu ne nit bàyyikoo na fa wala ay nit bàyyikoo nañ fa teewal fa kër ga teewal fa kilifa kër ga tàmbale ci sëñ Abdou Khadir ba ci mboolem bunti kër sëñ Tuubaa sëñ Darou Assane yi ñëpp teew nañ waaye teewit ci kilifteefu jamaatu Ahibahil Hasan kon daal ñaan googu ñu ñaan itam noo ngi sàkku ñu tabbal leen ci ñoom ñooñu ndax ñëpp njabootu sëñ Darou Assane la buntu kër yee bari rek reerukaay yi bari yaatu waaye lépp liggéey sëñ Darou Assane lépp ëttu sëñ Darou Assane la kon ñaan googu nañ ci tabbal ñooñu ñëpp ñu sant bu baax bokk yi xam naa di seede rek li sëñ Modou Diop doon wax léegi ci dongo yi mooy ay dongo la ñoo xam ne takkoon nañ seen i ndig na ca daara ja di liggéey ba ngeen soppi leen ndigal la loola doyloo wuñ ko waaye am na ci seen biir ñoo xam ne saa su àllarba jotee ñi ñëw ànd ak liggéey bi teg yi ñuy teg ci daayira bi dañ koy teg te teewul la leen dongo di laaj di leen ko laaj te loola sëñ Mbay moom sëñ Mbàkke Fat Jeng moo ko jiite di seen rak di doomi sëñ Mbàkke Fat Jeng mii rakk sëñ Mamadou Ndiaye nga ñoo bokk lépp sëñ Daaru ak soxna Fat Jeng moo jiite loolee bokkoon ci dongo ye te mooy seen jëwriñ te waxtu wu nekk saa su liggéey bi tàmbale lii daayira bi teg dañ koy teg te teewul ñoom la ñuy teg bokkut ak la ñuy teg saa su waxtu yu jotee ñu jébbal si seen liggéey ñu def ko mi lenn ñu teg ko seen i loxo kon ñooñu di ngeen ñaanal leen suñu borom faj seen i aajo zahiran baatinan noo ngi jégalu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbooloo mi fi teew sëriñ bi mi ngi leen nuyu sëriñ Moustapha moom Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane di leen delloo ab siyaar di jiital ci nuyoo bi rakkam yi sëriñ Xaadim yi nga xam ne moo topp ci moom te doon jëwriñ ji ak mbooleem rakk yi yépp ba ci Moustapha Taïf waaye li commencé ci soxna Loota mi nga xam ne moo mag ci jigéen ñi ñépp moom it ba ci soxna Muslimatu mi nga xam ne moo ci gën a ndaw waaye di beral nuyoo doomam yi nga xam ne ñoo nekk ci wetam moo ci tuddee sëñ Daam ak sëñ Moustapha sëñ Moodu ñu yóbbaale njaboot gi yépp waaye di nuyu taalibe yi tàmbalee ko ci magi taalibe yi ñi nga xam ne ñoo Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane ñoo àndoon ba yàlla dogal seeni njaboot tey nekk fii kàddu yi fi jaar yépp matale na muy dayre bi ashaabul jannati bu ñu tuddee ashaabul jannati képp ku yaakaar Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane yaa ngi ci biir muy mag muy ndaw góor ak jigéen bàyyi wuñ kenn sëriñ bi nee na mi ngi leen sant ci taxawaay bu rafet bii nga xam ne yàgg ngeen koo taxawee at mu jot ñu def ko buñ nee suba la màggalu Daaru Xuddoos ñu dajee fii di siyaare sëriñ bi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane mu jiitu woon ko ci ay kilifaam sëriñ Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane ak sëriñ Basiiru ba yàlla dogal moom mu nekk fi tey ñu ñaan suñ borom yokk seeni leer te taas ñu seeni barke di ko ñaan Cheikh Moustapha mi suñ borom yàggal ko fi te wéral ko ba lépp loo xam ne yéene na ko liggéeyal sëriñ bi ak njaboot gi rakk yeeg njaboot gi yépp suñ borom dafa leen wér ak kàttan bañ jëf ko niñ ko bëggee mu ne siyaare bi nga xam ne moom ngeen di siyaare mi ngi leen koy nangul moom ak ay rakkam ak i doomam yépp di ñaan suñ borom mu nangul na ko te boole ko ci siyaare yi nga xam ne gën naa kawe lépp loo xam see nii nag ab siyaare dina ko maye te rafet nañ ci njort sëriñ bi nee na mi ngi leen sant nag bu baax ci jëf yi weesu ndax ndigal yi nga xam ne mi ngi jóge ci ay kilifaam di ñëw
saa bu ndigal ñëwee nu ko ay kilifaam santaane rek bu ko santaane waatee ñu defe ko lu kawe njortam te daanaka ndigal yi daa tegaloo waaye nee na amul benn ndigal bu ñëw ci moom jëm si ci njaboot gi te jëfewuñ ko nu rawee njortu na nga xam ne moom bëggee na ko noonu kon nee na loolu mi ngi leen ci sant di leen ci gërëm di ñaan suñ borom nag lépp luñ ci jëf suñ borom nangul na ko ndax amuñu lu dul Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane te kër gi képp ku xam kër Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane ci ndigal nga ko xam ci nangu nga ko xam ci jëf nga ko xam kon nee na xolam sedd na ci jëf ji nga xam ne saa bu ndigal ñëwee mu santaane ko ñu jëfe ko noo xam ne moom kawe na njortam te moom mi nga xam ne moo fi toog jataayu Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane bu xolam seddee rek Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane mi ñu bokk yaakaar xolam sedd na kon nee na loolu ay cant ak i ngërëm la yoo xam ne lu weesu la waaye nee na bu loolu jàllee it muy soññee li nga xam ne moom lañ bokk boole ci muy li ma ko waxee muy ndigal li rek ndax nee na kër gi daa amul lu dul ndigal te ndigal yi nga xam si ni moom la ñu santaane dafa bëgg te fas yéene bépp ndigal bu ñëw rek nuñ ko doon jëfe rek ñu jëfe ko lu kawe njort noonu nee na ba ci ndigal yi nga xam ne ñu ngi koy soññee daa bëgg bu ndigal ñëwatee lépp loo xam ne jàpp dañ ko nañ koy bàyyi tey dem ca loola ndax nee na loolu rek mooy li ñuy jariñ ndax ndigal képp moo nuy jariñ muy liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy santaane fu mu fi mën a doon nag muy ci dëkk bi muy ci tool yeeg fépp fu mu mën a doon sëriñ bi neen mi ngi santaane bu ndigal ñëwatee rek nañ ci takk suñuy laxasaay ñëw ci ñëwin woo xam ne dina kawe suñ njort ndax nee na Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane mi nga xam ne moom ne yaakaar kat su ndigal masaan ñëw fu mu ko fekk laxasaayam googu du tekkeeku li fekk ndigalam la ko sëñ bi jox jeexul ci lay doogay wàññi ko waate ñëw fu mu ko fekk rek fa laa teggee fa la daa teggee dem nee na loolu bëgg na ñu gën koo roy ci moom kon loolu ndigal la loo xam ne daf ko joxe waaye nee di sant di soññi mbooloo mi ci ni ko sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane waxee booloo gi maanaam gën a booloo gën a bennoo di dimbalante te yàlla tax di suturaalante di laabirante ndax nee na mbooloo loolu rek mooy li leen di jëriñ te sëñ Darou Assane moo waxoon ne njaboot gi bu ñu takkutoo doon wenn say nee na kenn du leen mënal dara waaye bu ñu tasaaroo nag gone gu gën a néew doole mën naa yàq lépp kon nee na sëñ bi nee na mi ngi sant mbooloo mi nañ gën a takkutoo doon wenn say fexe ba lépp loo xam ne bëgg-bëggub Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane la ñu teg ci suñu tànk lépp loo xam ne Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane bëgg ko buñ ko jege sax waxuma la teg suñu tànk waaye buñ ko jege sax nee na loolu nag mi ngi ci sant yàlla bu baax ndax sant goom ci sant mooy njaboot gi ci ay kilifaam yoo ko fa wuutu woon ba tey taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko lu rafet la teg giñ teg seen tànk ci siraatal mustaqima lu mu rafetlu la ndax loola nee na da koo jiitu woon waaye ba mu ñëwee ci toogaayam ba tey loola daa yokk waaye wàññeekuwul alaf nag dane course bi fas wi nga xam ne moo jiitu dinañ ko dóor ab yar waaye yar biñ koy dóor du mere koo tax ñu koy dóor dañoo bëgg rek mu jël première nee na kon soññee yi tamit boo gisee mu di ko soññee bëgg rek liggéeyu Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane bii nga xam ne dañ koo yor te moom mu ne ci bopp ba maanaam ñu taawu ko ba nga xam ne danañ koy yëkkati ba Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane mi ñu bokk yaakaar ëllëg yowmal xiyaam ñu tegal ko ci ab loxaam te dara du tasaaroo dara du rëcc dara du yàqu nee na loolu rek moo waral soññee bi nee na mi ngi sant nag ñi fi teew ñëpp ndax mbooleem waa ay bàyyi buntu kër yëpp buntu kër sëñ Darou Assane yëpp teew nañ fi sëñ mu Njaay wax na ko loolu lépp day wone li ma doon wax muy bennoo gi rek ndax bennoo gi moom mooy bëgg-bëggub sëñ Darou sëñ Abdou mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Darou Assane it loolu mooy bëgg-bëggam moom mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane tamit loolu rek mooy bëgg-bëggam ab taalibe nag la mu war a xante woo saa su ne mooy la kilifaam bëgg mu jël tànkam teg ko ca ndax sëñ Mbàkke Soxna Lo daana wax ne ab taalibe de bu fexee ba lépp lu ab sëriñam bëgg mu def ko na xam ne aajo day faju adduna ak àllaaxira te booba de la ko waraloon mooy dafa am benn bis mu am benn parfum boo xam ne daf koo bëgg ku ñu wax Moustapha Lo ku baax la nelaw na mu dem Amérique parfum yu seer ay douzaine la ko ci wutal te daa xam ne sëñ bi bëgg na ko rek mu jaral ko dem Amérique wuti ko ci la waxe woon kàddu gii
ci la waxee ni ab taalibe war naa fexe ba lépp lu sëriñam bëgg mu teg ci tànkam ngir sëriñam am loolu ndax ngërëm dong la ñuy sàkku te Cheikh Mouhamadou Ndiassane moo daa wax ne ngërëm bu nekkoon ci taatu fourne bi sax ma jeex ci sama loxo ak lu mu tàng-tàng kon ginnaaw ngërëm rek la ñu wut te sëriñ baa ngi nii moo fi nekkal Cheikh Mouhamadou Ndiassane te ndigal yi nga xam ne moom la ñu digal moom képp moo ñuy jariñ amul leneen lu ñu mën a jariñ lu dul ndigal képp mooy jariñ kon nañ gën a góorgóorlu suñ tànk teg ko ci ndigal yi fas yéene lépp loo xam ne bëgg na ko santaane na ko ñu def ko di ñaan suñ borom mu nangul nu waaw bu loolu jàllee mu joxe waat ndigal ne bisub suba bi nañ ko bàyyi xel te fas yéene góorgóorlu ndax bisub suba bi day li ci Cheikh Mouhamadou Moustapha dële bis bari na waaye benn bis buñ ko dële amul ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha moo wax ne bis bi ko fii fanaane fay jaamu yàlla ba seet mel na ne bis bi nga juddoo ci ñàkk ay bàkkaar sëñ Moustapha wax ne nañ am pas-pas bu toll ne bu subaa bu ñu xëyee nañ ko dundal niñ koy dundalee la ci jiitu mooy alxuraan ak xasaayit ak salaatu ala nabi ak lépp loo xam ne nit mën na ko ci lu baax nee na nga fas ko yéenee def loolu mooy ndigal li loolu nag ndigal la loo xam ne daf ko joxe te it mooy li ñuy jariñ ndax nit du bàyyi waxtu muy neen lépp lu baax luñ la digal nga def ko rek soo ko jëfee fay gaa gi daal di taxaw ci sa wet ndax dafa am pay yoo xam ne duñ la ko xaare fenn dañ la koo digal nga def ko suñ borom daal koy fay te kilifa yi ñoo daa wax ne bu la sëriñ bi digalee nga jëfe ko ba keroog mu lay digalaat nee na digal loola day wéy kon nag loolu neex na ginnaaw ñun bu ñu digalee ñu fas ko yéenee jëfe ba keroog sëñ bi duñu woowaat di ñu digal bis bi yàlla sàkk dinañu fay ngeen digal loolu kon nañ gën a góorgóorlu lu baax nag yomb na jafe na sëñ Abdou Lahad Mbacké daana wax ne ginnaaw boo defee benn bu baax ñu fay la fukk nee na nañ bañ a sàggan ba suñu benn yi boo defee benn bu baax ñu fay la fukk nga def benn bu bon ñu fay la benn nee na nañ bañ a sàggan ba benn yooyu di ëpp suñu fukk yooyu li ñu koy may nag mooy jëfe ndigal yi bàyyi tere yi te nit ki moom fii ak mi ngi jëfe ndigal am na maanaam am na garanti doomu adama fii ak mi ngi jëfe ndigal am na garanti waaye fii ak jëfewu ndigal amul garanti ndax sëriñ bi mun laa garanti tànk lim lay sant defuloo ko ndax dama koy faral di wax sëriñ bi lim seq yow jëfal nga jëf saa bu laa jëfal nga jëf waaw góor ja ak sant googa moom la ñuy bind waaye nag fii ak jëfloo googee mu lay jëfloo defuloo ko waaw góoram joojee li mu ndaw doo ko dégg kon nag nañu góorgóorlu ci ndigal yooyu ak jëf yooyu ba nga xam ne si ne nii bëgg-bëgg bi nga xam ne moom lañu am muy ngërëmul Cheikh Mouhamadou Ndiassane ñu daal koy am ci ni mu gëne kàddu yooyu la sëriñ bi waxoon ne naa ko jot li xam naa li ma waxoon sax ëpp na lool waaw ñu wax ne it baas bu mag bii nga xam ne moom lañu fi tàmbali woon daaw te fanaanoon fa muy feenee ndigal li mooy bu subaa na fa ñëpp fanaan te ku fay demit nga sol bula bi waaw te ku fay demit nee nañ nga sol bula bi sëñ Daaru Asan bi waaye ñu fas yéene dundal di ko sëriñ bi santaane Baye Tall dafa wax ne Baye Njaga jaaroon na fi moom it magum taalibe la mu yàgg liggéeyal sëriñ bi na ko ñëpp maase ñaanal di ndigalul sëriñ bi ngir njaboot gi moom genn njaboot la ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadou Ndiassane mooy sàmm bi ñaan yàlla sàmm bi nag yàlla na jur yëpp jof si te benn bañ a manqué benn bañ a am gàllankoor Baye Njaga nag tëddaay bi xaw naa yàgg waaye ñu buñ ko ñaanalee suñ borom moom moo man lépp mën na ko daal di yëkkati kon ginnaaw jaaroon na fi ak li muy wéradi xeymem teef dong la am te ñun loolu ay soññ la ci ñun gone yii ndax ki nga xam ne mag la te wérul bu fekkente ne tey la gën a xeemem kër gii kon ñi nga xam ne ay ndaw lañ am doole am kàttan war nañoo gën a góorgóorlu seen kéem lay kàttan kon nag njaboot gi mi ngi nii sëriñ bi liñ ñaanit liñ bëgg it am na ku ko wax léegi ndimbalul àdduna yërmande alaaxira waaye ak wërsëg wu yaatu
woo xam ne mën nañ koo liggéeyal Cheikh Mouhamadou Ndiassane ndax ñoom ñii kat ñoom ñëpp seen xol yi buñ amoon lañ bëgg lépp loo santaane kenn dong mën naa làmb poosam def ko te wërsëg wi moom suñ borom dong ko moom di ko joxe te da koy mayee dong kon nag ñi ngi lay ñaan nga sàkkul mbooloo mi wér ak wérle wërsëg wu yaatu lool ba lépp loo santaane ñu mën koo jëf jëfin wu gaaw lu raw ni nga xam ne boo santaanee ñi ngi koy jëfe noonu kon daal loolu moo doonoon kàddu yi lu ci jub sëriñ bi la lu ci dëng man la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ووصلة عن شيوخ البشارات قوم طريقة تكفي المريد هازا من المريد وأنواع الغرورات طريق خسد وجه الله دون هوى مع الأسر